You have done the real things. The real things you have done it today. What you want, it's a big chance for you, and a big chance for you and us. What you feel In your blood. God put it in you is real warrior. Never want to be behind. And God gives you the possibility to do that as a warrior. And your mind in Serigne Touba. Everything you want, you have it in Serigne Touba and you get it as you believe. Serigne Touba is a real. He make like I say later, he's the savior of the humanity. Here and after. The two things here. And we have big chance, big gift. Has God guide you to come in Touba, in Saint Touba. And we have to give thanks and praise to Jah. You have refused what you got to refuse. Refuse the colonization, all what they want to put in us. You refuse that. And you want what you have to want. Everything you want for you. Inside and outside. What we see and what we don't see, because Jah knows. To really be a big human, real model, as Jah wants. To live in the earth nicely. And all we have it in Serigne Touba. Because it's Jah who do it as he wants. Revelation are fulfilled. And the fact you come from Jamaica to come in Senegal is not a joke thing. And you have the real victory. We're very happy to be here. It's the dream of our father. Dream of our mother. To make sure the unity of Africa, the togetherness of the people of Africa, so Africa can lead the world in love, peace, prosperity. We traveled to Senegal because our big sister gave the order that it's our duty to come and represent the door of no return and to close that door forever and to burn colonization, to wipe away transgression, and to get rid of all colonization.
ñoom ñu am ndigal comme ça ñoom ñu représenté seen famille ak yooyu yëpp ak ñeneen ñi nga xam ne ñun ñëpp ci ñi nga xam ne bu ñu ñëwee fii liggéey bi dëgg mooy buntu boobu ñuy wax ci porte des esclaves bi ñu tëj ko ci biir xelat yëpp ñi nga xam ne après ba mu tuubee we're connected to our ancient self from birth. nee na li mu yëg bu am solo lay nekk boo xamante ne bu am ittisaal ruuxi la ak li nga xamante ne moom la maamam doon dox bennale mbégte mu rëy la ci xolam moo xam ne am na ittisaal ruuxi bu mu yëg. So to be in the presence of anciency. ndax nee na yow bu ku la gis sa jëmm ji rek. dana xam li ngay représenté. lu rëy la lu am solo. Our ancestors. yeneen loolu. seeni maam seeni ajdaat seen ansab. and to witness. mooy ñoom. yow ku mel ne yow lañ doon. we have the feeling. we talk about loolu moom ñoom ñu ngi koy yëg bu ñu toogee yow. and we are very aware of the presence. loolu moom lu ñu mënta misaal la. So we know that this day is very special to us as a family, the Marley family. nee na mboolem ñi nga xamante ne ñooy seen i njaboot ak ñi nga xamante ne ñoom lañ ëmb ci seen gannaaw yëpp yëg-yëg boobu ñoom ñëpp ñoo koy bokkandoo di yëg. and now our work has become even greater. nee na ñoom bëgg nañ itam dellu si boo xamante ne day ànd ak ndam ni ko sëriñ bi amee. being here in Touba. mu ne fii ci Touba. ñu ñëw fii ci Touba ngir lépp di ndam loo xamante ne moom la sëñ bi di misaal. City of revolutionaries. nee na fi mooy dëkk boo xamante ne mooy wane bañ gi nit ku ñuul war a ba mën a am li mu bëgg. ci en tant que nit en tant que doomu aadama. we will take that with us. nee na ñoom ñëpp sëñ bi dañoo dugal ci biir loolu. to the west. waaw dinañ ko yóbbaale. bu ñu dem tamit danañ ko yóbbaale fu ñu mën a jëm. waaw. and the young generation. nee na ñii ay seen njaboot gu ndaw lañ. we have mooy seti Bob Marley. we have many children, many young generations. nee na njaboot bu bëri lañ boo xamante ne ay jiil la ay ajjal waaye ñoom ñëpp danañ leen joxoñ bi muy benn muy sëñ bi. these three. nee na ñoom ñett ñi. these three they will take back this message. ñett danañ dem waaye buñ delloo danañ yóbbaale li nga xamante ne moom lañ fi jëlee. and share what we have experienced. nee na loolu nag danañ ko leeral ñi nga xamante ne ñoom ñoo teg nekk seen ginnaaw ñëpp waaye danañ ko leeral adduna bi itam bañ xam fu seen kàddu mën a yegg. and it's our duty and we're very, very happy to meet you in person. nee na mbégte miñ yëg daal lot nañ ci leeral ko niñ ko bëgg a leeralee ndax seen yëg-yëg biir la. and it's a universal love. nee na lu universel la. premier la mbëggeel gi nga xamante ne moom lañu yëg loolu adduna bépp ñoo ko bokkandoo di yëg sa jëmm ji ak sëñ bi. and thank you very much for welcoming us. nee na jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ci dalal gi nga leen dalal bég nañ ci mbégte moo xamante ne mënuñ koo wax ci seen laaj. and in the name of Jah Rastafari. nee na lii yàlla rek moo ko mën yëf yàlla la daal. we give thanks. yëf yàlla nee na yàlla la yàlla yàggal te jërëjëf incha allah. He's feeling very goodness in your coming here, very staying. He is very good, very happy today to see you. Yes, because we know of how many people want to come inside. Yeah. nee na li ko waral mooy. xam na ñaata nit ñoo la bëgg a gis nga may. loolu xam nañ ko. so xam nañ ko baax. Rama. wiggle us up to the front. maanaam soxna si ñu àndal def na ay pexe yu bëree bëri mooy Rama def na ay pexe yu bëree bëri ngir ñu mën a am jotaay bu tedd bi ak yow xam na. alhamdulilah jërëjëf ñu jàll mu ñaan nag waaw. bismillah.